Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. salaamaaleykum ak làmb ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm encore di leen sant di leen jaar kaawu Aziz Ndiaye ak làmb ji kaawu Aziz Ndiaye Ale Ndiaye Masata Ndiaye Aziz Ndiaye ak làmb ji kaawu Aziz Ndiaye dinaa ci wax loolu tax may wax ci kaawu Aziz Ndiaye dama bëgg sénégalais yi tijji seen nopp yi tuuti sénégalais yi nañ tijji seen nopp yi tuuti déglu ma bu baax ci kaawu Aziz Ndiaye ndax Aziz Ndiaye lim déclaré yoon la ndax Aziz Ndiaye lim déclaré yoon la mu déclaré ko biir Sénégal Aziz Ndiaye dafa testé boppam ci làmb Aziz Ndiaye dafa fekk promoteur yi fi man Aziz Ndiaye dafa ñëw fekk promoteur yi fi ñu man mu lënkaloog ñoom génnee fa ber boppam def li muy def Aziz dafa def ay preuve am biir Sénégal ba Sénégalais yëpp nangul ko Aziz bu ko neexee ñëw ne diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne nii moom mooy Moustapha Tine combat boobu combat wu couronne la waaye bu leen fàtte ne Aziz mën na leen jouer tour ci seeni xel ndax moom bu fekkee ne dafa yor li ñuy wax alburaax mu doon structure làmb di tëgg làmb su ko neexee ut couronne comme ñi ko fi Luc Nicolaï Serigne Fallou defee woon ut ceinture am fàttaliku leen bu leen dof nekk leen ay nit ngeen bàyyi seen xelu xar yi ngeen yor Aziz bu ko neexee ne làmb ji nii ku ko ci jël yow yaa yor couronne bi yow la ñuy jox couronne bi loolu structure alburaax ñoo ko teg bu leen neexee waaye est-ce que Aziz dane couronne Modou Lo boobu noonu Modou Lo yor ko moom la ñuy nangu ci Modou Lo jëm jox ko ci ñaar yi déedéet roi des arènes Aziz Ndiaye mën naa nekk roi des arènes Aziz Ndiaye mën naa nekk ça veut dire alburax structure day mel na nga ne UFC champion du monde UFC mën naa nekk waaye est-ce que champion du monde UFC moom mooy champion du monde PLK est-ce que champion du monde UFC moom mooy champion du monde one champion kon Aziz li mu wax am na droit wu taxaw wax ko daal ne man combat bi may tëgg ak sama rakk Baye Ndiaye damay wax ne couronne bi ñuy teg mosoo koo gis fenn couronne bi mooy couronne boo xam ne nii tey alburaax ñoom ñoo ko créé ñu tuddee ko couronne roi des arènes ci ñoom ci combat yi ñuy tëgg bu ko neexee ne Balla Gaye bu daane doon roi des arènes ñu defal leen ay open press ou village ak national loolu innovation la bu ko neexee waaye dañuy laaj ndax CNG
couronne boobu dana ko reconnaître comme roi des arènes bi Modou Lo jël loolay wax kon est-ce que Aziz day wax loolu pour déranger Modou Lo yaakaaruma ne Modou Lo doo ne noonu xar ba Aziz mën koo déranger ci ay waxam. Aziz Ndiaye il est businessman dans sa tête Aziz Ndiaye xam na nan lay manipuler booy yi nga xam ne ay cagam lañ Aziz Ndiaye xam na nu muy manipuler lamb ji Aziz Ndiaye soxlawut da nga wax lu leer nañ soxlawut lu bëri de yéen a fi nekk di wax mais dama ne la que fu taxaw fii kaas ne Aziz li mu wax du yoon guddi ga mu dem kër Aziz na ko Aziz maa ngi jégul damaa juumoon comprendre ma ko noonu maa ngi jégul xam nga Aziz nag moom mën ngaa ñëw sax dafa erreur na ko maa ngi jégul mun a jégal naa la bu paree takk la fi mu lay takk dama ne la Aziz war naa mën a am couronne jàmbaar production war nañoo mën a organiser seeni couronne waaye ndax couronne yooyu noonu c'est reconnu par CNG moo tax ma leen des fois day laaj jàng bu leen dégg tel ni damm na Aziz mën naa waxee ne moom comme jàppee na boppam comme UFC daan ne man combat yi may tëgg ci année bi te année bi ñu ngi leen gis combat yi ñuy tëgg yépp na bu leen bu kon jël na xaaju làmb ji Alburax jël na xaaju làmb ji fekk na Serigne Fallou nit ni ko laay am nu mu def ak moom nangu ay combat am tëgg fi Ama Baldé ak ki nga xam ne ni tey mooy Gris Bordeaux Ada Fass guy gi tëgg fi leneen ak leen jël na xaaju làmb ji bu ngeen bëggee dégg dëgg Tapha Tine Balla Gaye jël na xaaju làmb ji te làmb dañ koo nangul dañ koo jox bopp googu noonu nag dafa am xaaj bi ñoo xam ne ni ay cagaay Aziz Ndiaye lañ dama koy waxaat non Aziz dafa xam nu muy monopoliser pays bi xam na nu muy monopoliser làmb ji xam na nu muy monopoliser ay nitam parce que nag boo xoolee Aziz ñu ko dar ñëpp Aziz gi yëpp pour seen ceeb tooy la ndax duñ taxaw ne Aziz dëgg bi lii la laaj leen Bada Jonn kan mooy Aziz foofu diggante nawle la foofu diggante xarit la foofu waxtaan bi xóot na foofu Bada Jonn da koy wax dëgg dañu waxante dëgg moo tax man leen dee leen wax dëgg te bàyyi kii dégg naa nag ngeen koy xalab di ko saaga naan ay alalam Aziz Ndiaye fu mu jëlee ay alalam ak yooyu na sa bàyyi wuti alal ni Aziz amee alal lu tax defu ko sa bàyyi moom ak Aziz te Aziz am na alalam fi Aziz jëlee alalam yow lu mu la ñoree yow loo ciy lijjanti yow wax nga ciy def yow amoo dërëm doo dem nga wuti alal moo gën ngay waxi alalu Aziz léegi yow uti woo alal doon nga cagaay Aziz Ndiaye su waxee nga bëgg a critiquer li non gars bu la ñu fontoo laa la nekk leen nit yéen neexoo leen a kaasal ay non Aziz Ndiaye alalam fu mu koy jël le Sénégal yéen da ngeen a soxal nag da ngeen a bon yow da ngay leer na Aziz Ndiaye lamb yi muy tëgg yëpp lan la ciy gañe lan la ciy gañe lan Aziz Ndiaye bu ci gañe au niveau sponsor la ci mën a gañe waaye mbër yi moom mbër yi luñ mën a foog nga tëgg 10 combats pour feesale sax bu feesul ñu laaj la ko boo tëggut 20 combats 10 combats ci soirée wala 7 combats ci soirée feesul le stade dañ laa war a laaj lu tax kon Aziz lan la ciy gañee lan ba leen soxot ba leen iñaan Aziz jamono yéen bi ngeen di nekk fii di seen bàyyi di nelaw nga yeewu xëy di dem buntu daral toog di xoole bàyyam moom peut-être ma nga doon liggéey xëy na li ko bàyyam liggéey bu indi teg ko wan ko yoon mu liggéey teg ay rakam teg moo waral Aziz Ndiaye tey yor monopole. Aziz am na droit wu génn ay millions am taxaw daan ne man dëggal boppam daan ne man couronne bi may defar kenn musu ko fee gis parce que gis nañ fi Serigne Fallou Luc Nicolaï defar fi ceinture da ngeen a kaasoon doomeraam da ngeen a kaasoon jamono jooju kenn kaasut naan la ceinture ba ceinture ba da ngeen koo fàtte da ngeen a naa fekk man li moo tax neexoo leen ma duñ jubóo da ngeen a naa fekk je vous le dis da ngeen a naa fekk léegi kay da ngeen naan Gaston Xaali Mbeng génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm te xaare aljana Aziz Ndiaye ay bëtam gën naa tijjeeku Makan Mbeng am na fu mu taxawee Aziz am fu mu taxawee ñu ne la business bi nañ ko def business sain bi nag xaalis bi ko ku ci yor yaay tëgg li nga war a tëgg kenn mënu ci dara ndax mbër mi boo demee fay ko 50 kee fay ko 55 mbër mi bu wooyee 55 yi lay jëli waaye Sénégal da ngay def naan non ngor duul ngor
waaye ngor day fekk nga am loo wan loo naan comme li may waxaat Aziz Ndiaye siisumaan la mais c'est un business Aziz Ndiaye siisumaan la loolu xam nañ ko mooy bañkat la siisumaan mooy bañkat Aziz yebalut nit mu toj këru jàmbur Aziz yebalut nit mu yàq combat wu jàmbur Makan Mbengue yebalut nit mu yàq combat wu jàmbur gis naa la wax diggante ñaar ñooñu noonu bay boo ngeen dal ci ndànk te bu ngeen yaakaari ne guerre ngeen di déclaré diggante Modou Lo ak Aziz Ndiaye dal leen Modou Lo yëkkatuut xaalis jox Aziz Ndiaye dalaat leen Modou Lo Aziz Ndiaye pointé wu ko doigt ne ko doo roi des arènes xoolaat leen li ngeen di wax ba leen wër histoire fu histoire amul Aziz dane rakkam Baye Ndiaye li bëgg a tëgg ñoom couronne lañ ciy def muy couronne roi des arènes bu fan ñu ne la bu Alburax damay wax mu leer damay wax mu leer damay wax mu leer léegi bu fekkee ne Modou Lo defee ne yaa yee moom bëriwut ak ñeneen ñëpp waaye dañ leen waxante dëgg tamit Modou Lo mënul monopoliser lamb ji ne man bëreetuma ak ñële te gars yi bëgg tëgg ñële léegi gars yi bu ñu bëggee tëgg ñële bu leen neexee ut seen koron teg c'est quoi le problème war naa am problème kenn mënul tere Modou Lo doon roi des arènes 3 fois ci benn année xaw ma ci ñaari année ñaari yoon roi des arènes ci année bi Modou Lo moo ko def amul benn roi des arènes bu ko fi def loolay wax ji nañ ko nangul Modou Lo c'est un champion des champions loolay wax ji Modou Lo c'est un champion des champions waaye Aziz gis na position wu Modou Lo arrangé wu leen lan moo tax arrangé wu leen parce que Modou Lo moom moo naan man bëréewuma ak ñii léegi Tapha Tine bi nga xam ne nii bëgg naa doon roi des arènes Modou Lo nanguwu koo jël tamit gars yi xool leen contexte boobu kon Alburax mën naa yëkkati structure am comme UFC comme One Championship daal na léegi li gën a garaaw laa leen di wax lamb yi may tëgg ay couronne roi des arènes laay organisé am nañ xaalis bi dañ koy def yéen lu ngeen bëgg lan Modou Lo yu nekk ci lamb ji doon roi des arènes non man non finalement bëréewuma ak kii bëréewuma ak kii bëréewuma ak kii léegi lamb toog di xaar Modou mooy kat mais yéen waxante dëgg ba leen seen caaxaan yi Modou Lo sportif la raakkat la xeexkat la champion la yëpp wane na ko waaye bu demee ba ne du bëri ñi ci kaw amatul chance ci ñeneen ci leneen mu bàyyi bu bàyyiwul continuer di may booy ndaw yi chance Alburax bu tëggee bu ko neexee tuddee boppam ne roi des arènes nekk leen nit ba leen seytaane bàyyi leen fumiste beeg rambaat bi bàyyi leen jaxase fu problème amul même bu Tapha Tine daanee Balla daan Tapha mënuñoo nekk roi des arènes ci kaw Modou Lo dama leen koy waxat Modou Lo c'est le roi d'aujourd'hui ku ko ci daanaatut doonoo roi des arènes waaye Alburax bu ko neexee organiser roi des arènes am ndax roi des arènes boobu noonu CNG danañ ko valider ndax CNG danañ ko reconnaître loolay wax ji foofu la problème bi nekkee yéen CNG structure la boo xam ne nii moom moo war a mën a reconnaître roi des arènes yi Aziz Ndiaye bu ko neexee nag na ñoom Alburax ñoom seen structure combat bu ñu tëgg dañ ciy njàmbasaale combat roi des arènes bu ko neexee sax deuxième boy yi nekk ci palette bi mu defal leen ay roi bu leen neexee mu defal leen ko booy yu ndaw yi ay booy ñoom talfaak ñooñu buñ kiyee mën nañ roi wu booy yi ñii la léegi booy buñ tëree ñëpp yëg ci kaw bàyyi fa roi bi mais c'est quoi votre problème